bismillah ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fasal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi tey nag la vendredi 29 décembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk di yawma aljuma en tout cas yawma aljuma gii moom bisu fàttaliku la bis boo xam ne kenn dootu ko fàtte ndax daal li waral loolu mooy bis ba nga xam ne moom moo toftale ci moom di bisu alxames gi doon coow loo xam ne ñu ngi ko doon yaataa yumbe mu yàgg lool di coow loo xam ne daal amoon na ay xinimini ba ñu baree bari seen xel teyoon ci seen xel ñaawoon ci li waral noonu loolu mooy gar fas yi nga xam ne ñoom ñoo dawoon grand prix chef d'état xaalis ba yàgg lool fi nga xam ne fa la tëddoon xaalis booba daal am loo xam ne moom moo taxoon ñu ne fayuñu ko muy problème mu prélèvement bi mu génneeg léegi daal di nekk ci lu tolloog ñaar fukki fan waaye taxul kenn dégg benn yoon ñu ne tey la ñu fay fas yi waaye loolu coow moom jeex na tàkk loolu coow moom jafraas jaar na fe doxe xëndéem moom fas coow loolu moom kenn dootu ko wax en tout cas lu wér te wóor moom li waral coow loolu kenn dootu ko wax fay lañ doon wax fay nañ leen ñoom ñëpp fay nañ leen démb ci alxamis gi porte à porte lañ def ki nga xam ne moom mooy jaw moom moo yàgg fay fas yi moom moo récupéré waat xaalis boobu ci ki nga xam ne moom mooy trésorier bi kenn ku ci nekk la nga ci am mu fekk la sa kër jox la ko ñi nga xam ne it da leen a mën a woo ñu dajeek ñoom ñu jël xaalis boobu nga xam ne ñoom moo am nekk ca moom mu jël ko ñoom ñëpp jox leen deselul kenn benn dërëm en tout cas li wér te wóor moom loolu coow jeex na tàkk ci mi réew nga xam ne moom la ñu nekk di Sénégal leneen li nga xam ne moom moo ci jot a fees bokk na ci course hippique bu Louga en tout cas course hippique bu Louga moom gis nañ ne daal ren daal moom fas nañ yéene dawal ay journée yoo xam ne journée yi neex journée yi mucc ayib lan donte daaw dawaluñu woon ndax daaw daal jot nañoo dem ci maire bi am ay koppar yoo xam ne jotoon na caa dugg ñu joxoon leen ko mu duggoon seen gafaga waaye koppar yooyu taxul woon ñu dawal ndax li nga xam ne moom moo amoon ci journée bi nga xam ne moom la at mi nga xam ne moom la ñu génn en tout cas li wér te wóor moom ay innovation yi bees tax moom ñoom lañ fa bëgg a amal ren ji ndax gis nañ ne daal course hippique bu Louga at yi daal gis nañ ne benn yoon rek lay dawal ci at mi ren nag gis nañ ne am nañ pastefu dawal ñaari yoon li waral loole maire bi moo rogalaat wàcc ci suuf ñëw ne dana leen jàppale ci suspension yi nga xam ne mi ngi war a jóge ci maire yi ñoom maire boobu daal wax nañ ne daal ñoom daal danañ jël ay koppar rendre leen ko pour bu ko defee ñu mën a dawal course maire bokkul ak beneen course bi nga xam ne institution la di première dame institution la moom institution boobu ñëpp yaakaar nañ ne sax defe nañ ne course boobu Louga rek moom moo ko war a dawal en tout cas li wér te wóor moom même bu dul moom donc moo ko war a dama dawal taqana ci répp ndax Louga daal ku ne de première dame rek da nga naan Louga rek ñoom ñoo koy dawal en tout cas li wér te wóor moom même autorité yi nekk ci réew mépp xam nañ ne première dame moom Louga ko moom fala sampoo taatam mu yàgg fi ba lool en tout cas li wér te wóor moom ku wax lii rek wax lee dañuy dem ci page 4 6 ak 13 ñoom ñooñu la ñuy wax daal mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew di ay ndaanaan dëgg di ay jàmbaar dëgg ñoom ñooñee dara ñoru loon lu dul course rek jooyante ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk ñu mën leen citer rek bàyyi ñi ci des en tout cas li wér te wóor moom boo leen tuddee rek daanaka tuddaale nga ñëpp ki nga xam ne moom moo ci jiitu moom mooy Batam Baaw di ndaamal Gossas keneen ki nga xam ne moom moo ci topp di séeréer bu dëgg wolof di Moustapha Ndour ka ca topp di borom bonekaare bi taalibi Cheikh ñu naan ko Cheikh Dem keneen ki nga xam ne moom moo ci topp di borom Thomas Sankara moom moomee di Saale Lo dëkk ca Tivaouane en tout cas li wér te wóor moom ñooñu ñëpp jiggaane nañ dem bitim réew daani seen doole fexe lu ñu indi fii pour dundale seen njaboot en tout cas li wér te wóor moom ñoom ñooñee daal ñoo taxaw combattre CNG bi nga xam ne moom moo fi nekkoon xeex ak moom giitangaas ak moom mu metti ci ñoom lool en tout cas li wér te wóor moom amul benn yoon boo xam ne tegg nañ ci seen tànk te seen i waxi daaw boo ko méngaleeg yu ren mu nekk benn en tout cas li wér te wóor moom sëñ Abdoulaye Mbacke mu baax ma borom belal waxoon na ne nit nan la mën a def pour mën koo jàpp nit en tout cas moom lam li nga xam ne moom la tontoon muy baat bu gàtt te yomb te leer nañ wax ne de daal nit daal pour nga mën koo jàpp nit mooy fexe ba kàddi daaw yi rek yemook méngoog yu ren yi ñoom ñooñee loolu lañ def ñoom ñooñee loolu lañ wax seen kàddi daaw yi boo ko méngaleeg yu ren yi mu daal di nekk benn changé wul benn yoon amul benn yoon boo xam ne mën ngaa lañ bët seen i wax fekk ca daray wuruj wala daray tappale wala daray naafeq nañ ko waxee woon rek ne lañ ko daan waxee waat en tout cas li wér te wóor moom gis nañ ne ñoom ñooñee ñoom CNG bii nga xam ne moom moo fi toog di CNG bu bees ñoom ñooñu daal luqutu nañ ba xam CNG bi nga xam ne moom moo fi nekk li nga xam ne nag moom la CNG boobu doxee danañ fexe ba xam mbóot yi nga xam ne moom lay doxe danañ fexe ba xool CNG bi nga xam ne moom la fi nekk ba xam transparence lay dox am déet en tout cas ñoom wax nañ ne ñoom ànduñoo kenn li nga xam ne moom lañ ànd rek mooy dëgg képp ku nekk ci dëgg pare nañ pour ànd ak yow waaye képp ku nekk ci loo xam ne dëgg rek ñoom pare nañ pour combattre xeex ak yow ba fu mbaxee ne doonee benn ndax course yi daal ñoom nee nañ duñ bàyyi benn yoon mu yàqu ndax daal seen i doom dañ cee nekk seen i rek dañ cee nekk seen i jarbaat nekk ci te ñoom ci seen biir sax am na ci ñoo xam ne seen carrière bépp ci fas lañ ko def kon duñ seetaan benn yoon muy yàqu en tout cas li wér te wóor moom ñoom ñooñee ñoo jooyanti lu bare ci course ndax daal nit ñi doon nañ leen bàyyi xel kon bu lëgle karam na ko gërëme cooy am nañu ne nag sabab ba daa jaar ci moom waaye dimbal tax koo jóg waaye en tout cas li wér te wóor moom doom ba daal moom moo alawtu ko jaar ci moom daal di wàcc lëggi mën see dund fii lañ yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. gars yi jóg nañu drapeau bi daanu na saf naan nañu fas fatt ba drapeau bi daanu na Papa Sall El Capo jóg na Papa Sall waaye ki nga xam ne mooy laaw moo génn Papa Sall El Capo sikki mu ko Papa Sall Marie Pierre lan door mu génn moo wéeru ci ligne bi waane nag gars yi génn nañu waaye nag xaatim El Capo deuxième position
El Capo deuxième position Khadim troisième position gars yi jóg nañu. Marie Père lañ door mu génn waaye deuxième position. du Marie Père laaw la ko sax. laaw lañ door mu génn deuxième position El Capo troisième position Khadim la quatrième position Bel la Papa Sall. li dawloo sama yaram Papa Sall 19 partants yi ma ngi may fàttali 19 partants yi ja Mbacke Bawol gis nga El Capo ak laaw nekk nañu benn fas waaye li dawloo sama yaram nag gars yi dañu ko xaaj ñetti xaaj Alaaji Matar. Papa Sall ki nga xam ne mooy laaw moo génn El Capo sikki mu ko waaye gars yi daw nañ ñëw 2200 mètres la ñuy daw bu ñu ñëwee dañuy delluwaat Papa Sall dawal jotagul. dawalaguñu la ilaha illallah. waane dawal nañu Marème Da. ay waay paa yaa ngi yuuxu. Marème Da dawal nañu ko mu fekk deuxième mais ne El dawal nañ ko waane ba léegi laaw bañ na. waaye nag El Capo wéeru na ak Khadim. laaw dafa bañ waaye El Capo da koo wéeru. El Capo wéeru nañu koso. nag commencé naa daal dawal Papa Sall nag El Capo génn na définitivement waaye ki nga xam ni mooy jockey bi da koo téye Papa Sall dawalu ko lim soxla dëgg waaye ki nga xam ni mooy laaw mi ko ndeysaan El Capo génn na jox na leen distance waaye gars yi ñu ngi ko sikkimu rek laaw mi ngi ko sikkimu docteur Diakhare mi ko rax waaye dawal nañu Marème Da. El Capo génn na. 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 waaye xam nga El Capo dafa génn waaye ñu ngi téye Khadim quatrième position waaye Khadim léegi gars yi dawal nañu Khadim léegi ñuuxu na leen wuti na El Capo Khadim wuti na El Capo gars yi dawal nañu. Khadim El Capo nii la ñu nekkee woon. Khadim El Capo. Jolof nii la ñu nekkee woon. nii lan fii nekkee ndax nan meloon Daara Jolof duñ ko melaat Lougaloo. ci teewaayu ministre Matar Ba. Daara Jolof duñ melaat Lougaloo. dama ci teewaayu ministre Matar Ba. El Capo bañ na. El Capo Khadim. El Capo Daara Jolof du xalaat. la ilaha illallah. lu rëy El Capo Khadim. El Capo Khadim. El Capo Khadim. El Capo Khadim. El Capo raw na. C'est le Capo. raw bu ñu demee Dias ma raw leen bu ñu demee Daara ma raw leen ñu ñëw Louga ñu daw ren kooku mooy kan. xam nga Papa Sall El Capo grand prix bi nga xam ni moom la raw mooy grand prix du ministre Moustapha Diop du maire Louga El Capo raw ko ki nga xam ni mooy borom mooy Omar Ba Junior yëpp ngoone Fatou Malène borom digg sekk day na raw nga leen Louga raw leen Thiès raw leen Daara raw leen Mbacké raw leen Kaolack raw leen Fatick. man da sa baay ma gën a la woon ak gewal yi di ba ko lay sa baay. rek di julli waat seen déwén waaw dañoo jug jaaga rek ba heure suñu war heure jot dem jot ñu dem yàlla may ñu ndam di sant bu baax. Mor Ba wooy baayam Mor Ndiaye Ba wooy baayam. waaw waaw. Motor Sall bi nga joor naw sa maam. mal bi ci gerte geeg daa nga jeeg jaam ñi cam ñol jooju baag may jaañ ba nga baaxee du tey. amar ko ba kole yàgg nga ci naaru góor la mag ci naaru góor nga juddoo naaru góor la mag Omar ci naaru góor nga juddoo naaru góor la mag ci naaru góor nga juddoo naaru góor la mag ci naaru góor nga juddoo